asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ñëw ci suñu bind tey ci tasawur di sixaar. tey dañuy tàmbalee ci waa isma yafutka fu mu fi faat na la min haa ci gee baax dama xadd sallama gannaaw boo mu salmalee moom imaam ba salaasu rakkaat ñetti rakkaat faqum jógal bi ummi ànd ak faatiha bu sóoratin ak saar wajharhuma ta nga biral leen saa fahmin mbir mu ngay boroomu dégg min xayri takbirin ci lu dul ak kàbbar xubayru ci njëkk wax ma dan ta nga jekki wa aati ta nga dikke tasahudan ak taayat wax da jalsatin gannaaw jotaay ba waxum ta nga jóg baadu ci ginnaaw ba waji ta nga dikke bi rakxatin ci ab rakka bi ummi kitaabina ci ndayu suñu téere wa sooratin ak saar xum jógal laata buy jublu di jalsatin jëm ci ab jotaay wajahar ta nga biral waxum ta nga jóg baandu ci ginnaaw ba waji ta nga dikke bi rakxatin ci ab rakka bi ummi ànd ak faatiha siran ci yàllu taxaruj kon nga génn ca fay ga maanaam nee na bu dee gee ñetti rakka moo la ci raw bi imaam salmalee da ngay jóg daal di jàng faatiha ak saar ta nga jàng ko ci kaw te boo dee jóg bul wax allahu akbar boo matalee rakka boobu nga toog foofa daa di taaya boo taaya daa di jógaat andiwaat beneen rakka faatiha ak saar te jàng ko ci kaw waaye foofu doo ko toog ndax mooy sab ñetteel nga daa di jógaat andi beneen rakka boo xam ne nii faatiha rek nga ci jàng daa di taaya sëlmal nee na loolu boo ko defee kon génn nga ci fay ga kon boobu ba tey ñu ngi naan la buñ la rawee benn rakka buñ la rawee ñaar rakka buñ la rawee ñetti rakka noo koy fayee kon léegi dalaa bëgg a xamal nan ngay xamee ne yow rakka bi raw na la wala raw la moo tax mu ne waxalam xamal bi anna al fuqaha ci naka ñi nga xam ne ñoo xam-xamu lislaam sawaru melal nañ idraaka ak xatin dab ab rakka xalaamaa ci la nga xam ne xararu saxal nañ ko mooy bi an yu makki na ci mu dëgëral aljadey ni ñaari loxo ya soqate daa boroom muk roy min rukbatay ci ñaari bëti woomam max imaamin ànd ak imaam muqtada kadi kuñ roy nee na boo bëggee xam ba xam julli gi rakka bi jot nga ko wala jutoo ko mooy boo ñëwee fekk imaam bi sëggagul wala dangaa fekk mu sëgg waaye siggeegul nga yéene fa kàbbar ba jàpp say loxo ci say wóom te imaam bi siggagul diggante boobu bu la fekkee ci julli ga rek rakka boobu jot nga ko waaye bu dee dangaa ñëw fekk imaam bi sëgg bay siggi kon rakka boobu raw na la kon daal boo bëggee xam rakka bi jot nga ko la jotoo ko saa boo fekkee imaam bi sëgg ba jàpp ay woomam diggante boobu bu dee yéene nga fi kàbbar ba fekk ko ca jàpp woom yooyu te siggeegul nga xam ne ànd nga ak moom jàpp woom yooyu mu doog a siggi kon rakka boobu jot nga ko doo ko boole ci li ngay fay mu teg ci ne amal la si naal ka nga xam ne lem yajj di amul ak tamkiina ak dëgëral fale sa mudrikan deet muy aji jot laa ñeel rakka ba yaqinan ci lu wóor waxul waxal li man ñeel ka nga xam ne adraka dab na imaamuhu imaamam fii tasahudin ci ak taaya xum jógal wab tadi ta nga tàmbali salaataka sa julli
koo xam ne nii daa ñëw fekk imaam di taaya kooku bu ñëwee day yéene kabar daal di toog ànd ak imaam ja ca taaya ja bu imaam sëlmalee rek mu jóg wax allahu akbar daal di tàmbali julli ga mel ne kuy julli moom dong mel ne ku àndugoon imaam kon kooku julleem nga lépp ndam daa jullee moom dong rek noonu la koy jullee lu mu ci juum moo koy defaral bopp ndax imaam àndut ak dara imaam lu dul taaxi jooy du liqaamal daal du ko defal bu imaam sëlmalee rek day jóg wax allahu akbar tàmbali faatiha ak saar kon lu jëm ci wàllu fiq bi ci téere bi foofu la yam bu ëllëgee insha allah dinañ ñëw ci baabu tasawuf ñu koy wax ihsaan te moo mujj ci téere bi jërë ngeen jëf